Bisoutay dimanche 25 juin 2023, vers cours de 9h jap 10h ci souba, ci le maire Abdou Karim Sall dajek imam yi nek ci bir mbaw ngir djel salaire bi nga xamni mom la ko mbaw amel en tant que maire mu dajale ko ba mu mat 3 millions bolé ci yenen 3 millions mu nek 6 millions mu djel ko dajale ko djeglel ko imam yi nga xamni ño nek ci bir mbaw imam yi ñi ngi tollu ci 104 imam ah liñu fi dajale nak dafa am solo ndax monsieur le maire bi nga xamé né mi ngi campagne pour jot mairie bi dafa am ay digé yi mu waxone jëmele ko ci comité religieux bi bo xam julit la mo xam ñi nek suñu bokk chrétien yi la waxone né bu yalla défé mu falu maire dina yëkëti salaire am may ko imam yi loolu nak lañ doon dëggal tay diko aggalé loolu waral ba imam yi di woné tamit sen reconnaissance ak sen mbekté ci jëf ji nga xamanteni ci le maire Abdou Karim Sall def nako envers ñom limu togué ba tay loxom jëgul ci diiné ji lepp lo xamné gis na né da fay rafétal diiné ji Moussa le maire dugul na ci loxom likoy firndel bimu togué rek da fa jël 20 millions ci budgetum djébal ko commission religieuse né yéne koy géral sen bop di xol événement religieux yi am ci mbaw yépp ngeen war ca dem ngeen taxaw ci lolou nak mo may dole comité bi ba lepp lo xamne lu jëm ci diiné la liñu ci man muy lu mat 95% bala 99% comité bi taxaw na ci walu diiné ji ci mbaw kon tay dafa firndel jëf yu rafet yi nga xamne mi ko don def ci at mi passé waye ren nak bimu dajalé li nga xamne moy salaiream diirep ba mu commencé ba tay da fay nek ci non 3 millions mu yëkëti ko def ko chèque tek ko ci loxo Adja Bintou Janor bi nga xamné mo yoré commission bi di coordonnatrice bi waye nek loxom ci diiné ji mu taxaw taxaway bu rafet nak and ko ak imam yi ci comité bi yépp and ko ak képp ko xamné religieux nga fi nga xamné loxom day dem tankam day dem ci liko maire denk ba lepp mu diko nam ko défé lolu nak lañu génné tay muy 3 millions maire nañu gënélé wat len 3 millions ci sen budget muy ci 20 millions yima len joxone ngén bolé ko muy 6 millions ngén joxal mako imam yi imam yoy nak di imam ratibi ak imam titulaire ci jakkay yi ñoñu lañu woté kenn ku nek di tek fukki junni ci sa loxo nga dimani koko ci ko tabassi gi nga xamné mom lañu jublisé kaddu yi nak di won rek que ni imam yi nga xamanteni ci ñi ngi ci bir mbaw am nañ contentement bu reuy ci le maire Abdou Karim Sall ni muy doxale jëmele ko ci ñom koy gëreum ci taxawayam diko ñaanal yalla yalla nako yalla saxal yalla yalla guddal fanam ndax kat gis nañu ne bimu ñëwé ba tay changement bu reuy amna ci commune de mbaw ndax liñu ko denk xam nako mi ngi koy def nim ko waré waye lolu yépp liko waral moy kiko dolel ñing koy gëreum diko sante de monsieur le président de la république ndax bu fekkone mom rek la mëna am nimu koy défé du démé nonu waye président moko dolel dañuy sante yalla rek lu ëpp liñu santone yalla demb ak barki demb sante yalla ci lu mu def sante yalla ci nu mu ko défé japp na ni julit yéene bu rafet rek la wara am liñu yalla may tay ñu motaliko moy yéene biñu amone yene biñu amone ci ñi nga xamné yalla mo leen jital ci kanamu mbolo mi ñu wutu fa sallallahu alaihi wasallam kenn ëppalé wul leen taxaway ci dëkk bi amul kenn ku ëppalé taxaway imam ci walu yalla ak ci wali adina ci walu yalla yene ngi jité julit ñi ci wali adina ku jaxlé ñew ci yeen ku am sey ñew ci yeen ngén takal ko ku am dom ñew ci yeen ngén tuddal ko donc place bi ngén am ci société bi place bu am solo la liñu def nak sunu asaka yene la buñu sañon ñu def lu ëpp li bu soobe yalla nak si kanam dina gëna neex ci lima gëna yaakar bu soobe yalla ndaxte teyé ba dëgër
teyefu deugere ko gën yalla def ñu bolé kilifa bu tuddu El Hadj Macky Sall définam wala def bi mu xamné mo ng koy def ci kërru diiné yi ak ci diiné yi amul ben président bu ko raw bi mu togué ba légui def na ci daara yi yu musul lu président musul def def na ci njangalé mi lu président musul def def na ci jakk yek juma yi li président musul def def na ci kërru diiné yi lu président musul def ñun nak téyé nañu bu deugër wayé téyé nañu fu deugër yalla nañu yalla may ñu am dal ci réew mi yalla nañu yalla may té yaakar nañ ko ci yeen yeen ñaanal réew mi am jamm parce jamm la lepp xej buñu amé jamm rek ku nek di yewu di dem di dox say soxla dañ koy santé yalla bu baax ñu ngi leen di ñaan comme ni ngeen ko aadawo ni ngeen ko baxo di def sa suné ngeen ñaanal réew mi ngeen ñaanal président Macky Sall batay ci biir dajé bi le maire wax na ci ay réalisation yum jotta def waye tamit yi nga xamanteni ci ñi ngi ñew dans l'avenir localité yépp presque dugol nañ fa ay tuyo jappalé nañ population yi pour que li nga xamné moy inondation yi même bu jéxul gëna wañé ko mairie bi mom sen ñaan nanguna fi lañ togon ñu né nawet ren bu sobé yalla dinañ def suñu kemtalay katan pour que mairie mbaw baña inondé liñu fi gis amnañ ci yaakar amnañ ci yaakar bu taw ñëwé mairie bi nit mën na fi dugg comme ni ko numu ko nexé duñ ko namo dañ koy santé yalla yéné la bu yagg buñu am di xalaat bëss buñu joté mairie bi naka lañuy fexé ba mairie mbaw bañati inondé lolou dafa mussa nek sama xel yalla nak mi dara teewul jappalé nañu bo lolou mu ngi bëgg antu bo lolou mu ngi yalla mu ngi koy mu ngi koy bëgg défal yalla nañu yalla may chantier yu ñu ubbi yépp chantier yépp yalla jappalé ñu j'ai une très bonne nouvelle parce que chantier bi nga xamné mom mo doon poste de santé djegi péage amone ay retard parce que ki nga xamné moy entrepreneur bi dafa yéxona jot avance de démarrage am wax nañ mané jot na avance de démarrage am dina continuer liguey bi nga xamné mom lañ ko santone ba ñu paré poste de santé djegi péage benen bonne nouvelle bi moy marché bi nga xamné mom lañu signé ak ben entrepreneur pour mu toj poste de santé petit mbaw yépp ñu tabaxat ko marché bobu signé nañ ko DSMP approuvé nako yakar nañ immatriculer nañu marché bi bu soobé yalla ci fan yu néw dinañu tambali bu soobé yalla ligéy bobu am yeneeni ligéy yo xamné sumbu nañ ko am nañu yéné digënté ray yi ak péage bi amul ben poste de santé muy Keur Mbaye Fall identifier nañu localité bu soobé yalla ci budget biñu jëm dinañ fa tabax poste de santé parce que la santé c'est la santé de proximité lool le président de la république xam bo mu jël badjenu gox yi renforcer sen capacité yok li nga xamné mom lañ doon am président nak fumu joxogn fofu lañuy xol motax ci walu santé mu ngi def lu reey jarul ma ci ñewat lolu motax ñun au niveau de la commune de Mbaw dinañ def aussi suñu kemtlay katan xawna guddou waye sante le ak ngeureum
ak contane togat ak yeen ci yeneeni jamono pour ñu waxtaan ci yeneeni sujet yo xamne soxal na wa mbaaw wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi leen di jaajeufalat yeen ñi nga xamne yeen safo mbaaw info tv information buñu muntu jot dinañ ko partager ak yeen jangeen jëf gaay.